mois boo xam ne tubaarikàlla macha allah sama mois la c'est mon mois c'est mon date longue de date longue de histoire ma juddu ci décembre yaroo ci décembre màggee ci décembre am doom ci décembre ñu takk ma ci décembre kon man lu ma namm ci décembre tubaarikàlla borom décembre a ngi nii toog chéri loo bëgg ah fii borom Cees waaw waaw après ni naa la woo ah yóbbu ko parce que damay bañ woo la ba pare te duñ juboo dégg nga waaw 8000 baax na waaw bàyyi ko fi léegi soo paree nga indi li ci def su subaa nga dem indi li ci def yëpp dégg nga waaw ana kii Fatou kaa jël lii demal ci Fatou nga yóbbu ko waaw waaw dangay bàyyi ba promo bi jeex dégg nga instant yi li mënuñu kii fournir kenn lu ñu fournir fii dafa bari moom waaw amul benn problème bàyyi ba nga pare ñu jaay la Fatou àndal ak moom fee sa feenee nga compter yooyu mu yor nga compter ñaata douzaine la lii mu yor yaa ngi dégg ah kon kontaan naa bu baax a baax di leen wax tubaarikàlla macha allah décembre moom buñu ci egsee réew mi day daal di daanu di gërëm nag beauté famille sama waa ji nee naa ko beauté famille kenn du moom ndeysaan nit ku baax la moog yaayam donc bi ma leen xamee yàgg na mais man ku ne xam na ne ëmmëri moo may defaral sama bopp mais su ma gisee lu ma neex man ci internet bi damay woote dem defari foofu dama ko woo ne ko beauté mu ne ma ma ne ko li ngay jaay greffage bi nga dugal rafet na mu ne ma ma ne ko ñaat nga koy jaay mu ne ma yow boo ñëwee loo fay ma jaay la mu ne ma boo ñëwee loo fay ma jaay la ma dem mu accueillir ma ñu kaf foo reetaan man ba may defar moom ci moom yàgg na yaa ngi dégg ñu dem def kaf foo reetaan waaw biñu may tuddee doom bee passé moo ma defaraloon tubaarikàlla ma dem mu daal di may rëqal pirig jaayaat ma jaay ma ñaari pirig may ma pirig beauté famille di la ñaanal yàlla na loxo bi wér Amina beauté famille nit ku baax nga moom ak yaayam boo demee dañ lay accueillir kaf ak yow reetaan ak yow xale yi nag ñu ngi laaj ca périg bi nag Amina beauté famille moo koy jaay mais 800000 la koy jaayee man nag jënd naa fa ñaari périg man donc damaa bëgg périg bu gudd man périg bu gudd fu mu mënti nekk ci àddina ma fekk ko fa man xale yi xam nañ ma xale yi sax ñoo may proposé léeg-léeg naan ma del teg greffage yee waay ndaw Samba yee beauté famille loo ma def nii yee maa jekk kay ma ne ko beauté famille loo ma def nii ma ne ko salon baa nga ca famille ba famille de famille kii du ma yow baal bu ma nee rek nga daw nga yuuxu ba pare yow couleur de milieu sa de milieu bi ñaaw na couleur de milieu xanaa baaba doo la ree de milieu jali de nee na ree de milieu tey la ci nox ree de milieu bu xóot bu ñaaw la ci nox ma ne ko xanaa demoo ci beauté famille capturé leen ma lii nag wax fa dëgg yàlla beauté famille def na ma indo defaluma maami xeet kii la ma defaral man nag poli time moom ëmmëri rek yee poli time ëmmëri waaye à partir de maintenant ree de milieu frontal famille non non il faut ëmmëri moom bu kaa may yëgal la benn affaire ëmmëri moom ku mu bokkal ëttu kii nuñ koy waxee poli time dalay lekk waaye à partir de maintenant jëlal leen ma li may wax beauté famille rek laay topp ci périg bu ñu xaaj nii tubaarikàlla ba pare beauté famille loo ma def nii mais yow Rihanna moo toog wala 50 Cent 50 Cent góor la kon Rihanna moo toog tubaarikàlla macha allah bu ngeen bëggee lu jekk li te yaa ngi tey li nga tegle bari na de loo sol nii waaw yére olof bi bari na balaa de Ami Ndiaye tey def na lu bari balaa douzaine bu ne 8000 waaye Assane lu mu sol ay waay man sama place bi àjjuma day jaxasoo de laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ay man sama place bi àjjuma day jaxasoo kii caaye la sol wala lan la sol fekk ay café Baye Fall bu la jàppee nañ la door de 192 douzaine la kon douzaine nga koy ok bindu ko da koy indi day indiwaat ci des bu ko indee ñu fay ko mais man àjjuma sama place bi day jaxasoo Xaban Fall def na près du corps
da baax def na xaw ma simisu àllaaji bu metti da baax simisu àllaaji bu metti la ci ñuus fa kii sama far bi nu mu tudd fu def na caaya waccax ci caaya la def awasam soo kii nu mu tuddati Assane def na caaya bu mel ni seggukaay café ay man mbaa Baye Fall du ñu ñëw fii sama place yaa ngi dem bu subaa naa la xaar dégg nga ok waa demal jaay ko yaa ngi dégg tubaarikàlla macha allah lii man daf maa mujjee yéem lii mbaa jàmm laax lii mbaa jàmm ajjuma rek la ñu wax sama waa place Kumba Ja def na robe Isawara man da dama jaaxle j'ai jamais vu musuma gis lu mel nii tubaarikàlla macha allah kon tey beauté famille laa xëyee defaraatal na ma beneen prix boo xam ni après la ma koy libéré sama waa ji ne ba pare bébé Binta duulkat la seytaane la fumiste la rambaaj la yow bébé Binta man dama laa bàyyi bàyyi ma ni ma la bàyyee yow man mënutoo def lu ma saf dama laa classé bàyyi la yow mënoo maa bàyyi ba pare dama ma jaxasee Amina Beauté Family démb naka laa ñëwee toog di defaru mu ne tëll ñëw bi mu nee tëll ñëw nee na Amina Beauté Family waaye yow xuloo woon ak Maam Ndiaye connexion ba dematul de yow connexion baa ngi dem bébé Binta foo leen ma ko rombal paasam rek nee leen ma ko seytaane yaa ñu sonal waa merci nee bindalal leen ma ko seytaane yaa ñu sonal démb damaa fekk bébé xale bi di ma defaral xale bu yaru bii nga xam ne xale bi xuloowul xeexul xale bi détaayul xale bi suwaarul xale bi rayantewul dóorantewul ay jaas Beauté Family nga xam ne dafa yaru du sigi sa xool nit bébé Binta fekk ma fa may defaru mu daan ne Maam Ndiaye yow dangaa xuloo woon nag Beauté Family ma ne ko yow lu ma jotee Beauté Family Beauté Family ne ko waaye yow bébé Binta lan laa jotee ak Maam Ndiaye nee na man maa ne ko damaa bàyyi Beauté Family damaa xuloo ak moom yaa ngi dégg Beauté Family xaw ma man daal xale bi jaxase na ma Beauté Family ba jaratuma fa dara man bébé Binta damaa foog ne lii virus bu ko jot la moo yow Fallou Thiam kii sa jabar jéeme na nettali kii daa amee méttatuma waay xale bi nan ko saraxal waay tey la àjjuma wol ma fu mu saraxalal ma bébé Binta na ma jëndal soow ak ndox mu saraxel ma xale bi dañ ko yàq léegi xale bi day fen bu toogee ay fenam di dem bu woogee ay bu waxee ay fenam di dem day fen rek xale bi daa mën a duul te daa ko saraxal na damaa duulal yow waxoon naa la bu ma xëyee sa duul yi dina mel ni talaatay leer ci sa kaw xale bi daal bu toogee ay duulam dem bu taxawee ay duulam dem man lan laa jotee Beauté Family waaw Beauté Family man aw ma jot pour dem ci moom ba mu dugalee li ma bëgg dama kaa woon ne ko Beauté Family lii mbaa jàmm mu ne ma Maam Ndiaye lu xew ma ne ko pirig bee ma dóor mu ne ma ñëwal ñaata lay jar mu ne ma loo indi ma jaay la ma dem xale bi defaral ma mu rafet xale bi xol ba bon xale bi di ma duulal duul yu metti yi xale bi de laa ba yow woon ma fu mu saraxal ma bébé Binta na ma ko saraxel soow mu sedd guy xale bi duulkat boo xam ni la man dama jaaxle xale bi bëgg maa jaxaseeg Beauté Family naan ma dangay nee na man dama daan gaaruwaale Beauté Family waaye yéen waa internet bi da ngeen maa mës a gis ma gaaruwaale Beauté sikk naa nag maa raw taat buy tàkk kenn mënu maa solal tubay waaye Beauté Family lu ma jotee ak moom su ma jotee woon ak moom duma fa dem xale bi nee na man dama daan toog ci internet bi di gaaruwaale Beauté Family xam naa ne da baax bu dee gaaruwaale naa Beauté Family sikk naa maa raw taat buy tàkk kenn mënu maa solal tubay waaye Beauté Family sama rakk ji tubaarikàlla j'ai soqué nga baax bari valeur nga baax sama rakk ji démb tubaarikàlla dama maa accueillir defaral ma ba mu rafet ma joxaat la sama prix ne la defaral ko nga ne ma bul fayeku ma dara li ma jënd dong laa fayeku yal na la yàlla defal jàmm sàmm la aar la bu ma paree damay ñëw ci Mamy Cobra na seen waa kër jóg dañ ko sànni kott boo xam ne day neewi Mamy Cobra boo jëlee Fanta jël ma jëlaat Fanta jël ma man noonu la tool ngeen dañ ko sànni kott ay waay Sénégal neex na Mamy Cobra de dem na zippo Isawara boo xam ne bi muy dugg ci salon bi dañoo ubbi porte yi nii la doon duggee moo yow mbaa jàmm la dal mbaa sànni muñ la kott say mbokk nañ la xooli mais lii yàlla na jur jàmm barke Seydina Muhammad lu neexee nii dootul am donc dama kontaan xam nga man
da baax sénégalais xamuñu sama jikko xama tax xamuñu sama jikko man suñu ma gisee may ree rek dama am xaalis dama changé ci yow c'est mignon dangaa bëgg sil mais da baax maa jekk waay waaye décembre waay du ngeen jaay kii toog loo bëgg chéri bu 10 000 moo am bu 10 000 moo am ah foofu nga mujjee amuñu lu ko dindi amuñu lu ko dindi soxna si wol Moussa yaa ngi dégg foofa toj ngeen jooyandoo rek ba wat tubaarikàlla macha allah wax du am bal du tàkk fetal du jóg yaa ngi dégg foofa day daal di daanu à tout moment ma ne ko tubaarikàlla nag ñu ngi ci weeru décembre ñu ngi ci weeru décembre te nee naa la décembre buñ ci tolloo réew mi day daal di daanu foofa day daal di toj Moussa kooku laa ko laaj ko lu muy jënd bu jëndul mu dem na jënd wala mu dem li mu bëgg amul wax nañ ko mais mi ngi toog waaye da baax bàyyi nga leen xanaa xamoon nag kii cadre vert daa mel ni sama kanam lay jël vert yi sama yaay bi ngi bëgg a mel ni man sax waaye mënul mel ni man sama yaay man bi ma jur sama yaay Miss Ba sama yaay bu xëyee day takk ay vert di maam Njaay Savon waaye yaay damaa ne la yow dangay muñ munoo maam Njaay Savon ba nduroog man c'est impossible impossible da baax yaa ngi may xool rek sama yaram baa ngi daw mbaa jàmm yooye wol ma fu mu génneel ma da baax man may nag du man benn permettre dama mën a yëngu man da baax ku daa dem Gambie kat ku dem na Gambie kii de bu ko bàyyi faali jàppee tey fu laa bëgg mu génneel ma ko fu laa bëgg mu fi vidéel ma ko tey da baax ay xoole la fi nekkee xoole daf maa xool ba sama yaram bi di daw da baax ak may xool rek waaye da baax man la savon di wala xaame woo ma dama saaj da baax kaay mbaa xam nga ne àdduna laa lay giñal amul jigéen du ma ci gën a jongo ma mbaa xam nga loolu man xam nga lan mooy sama problème dama am feebar bi ma am mooy nettali ak wax mais bu dee jongo ma rek amul xale bu jigéen bu ma gën a jongo ma luy loolu yow man jongo may kàddu ngéwél laa man ma simmee ko ku mën a sàng ma nga sàng ma liw laay bañ na waxatuma la ak décembre bii ñu ne sarma nga ma mais sa fii laa ragal sa fii moo xat peeg yi laa sa peeg yi da nga commencé wax an man bëgguma tablette chocolat j'aime pas wooy waaye décembre dee leen ma souhaité happy birthday dee leen toog ba mu yàgg ngeen souhaité ma happy birthday longu fii ci man lu ma dund doyul naa dund ba samay may di baawaan tubaarikàlla macha allah waxtu am bal du tàkk fetal du jóg tubaarikàlla dama ne yéen ngeen souhaité ma happy birthday longu fii ci man lu ma dund doyul naa dund ba samay may di baawaan ndax tubaarikàlla loo leen ma war a waxal ma waxal ko sama bopp xale bi nga xam ne moo diñ am fulla am personnalité bëgg liggéey am jàmm am salaam foo ko fekk day reetaan day kaf day foo day reetaan lenn rek nga ma mën a waxal muy dama sikk may taat buy tàkk kenn mënumaa solal tubay tubaarikàlla waaye nit gënumaa baax kenn dàqumaa liggéey lenn rek mooy sama défaut damaa mën a tooñ damay tooñkat laa dama mën a kokkaliwaate su ma xulloo weeg yow doo am jàmm su may sinab danga koy xam ci sama kanam li sama défaut mais à part ça Mame Ndiaye Savon baax dee leen tapoté maa gën xol dee leen tapoté joli cœur dee leen tapoté ma jekk jongoma mel nu ma neex dee leen tapoté tubaarikàlla maasàllaa lii rek laa amoon pour wax leen ko nee naa la kuy tagg sa bopp doo sonn
dugg nañ ci mois bu vulgaire dugg naa ci mois bu ma maîtriser dugg naa ci mois boo xam ne daw ma ci saala yaay coppati la Papichou sama waa ji maamu dem ba dàkkal ma ca lofe ma ngoro far bay teeñ si njaari jéeri njaay bàyyi ba des sa mbay ndeer tubaarikàlla masàllaa fi nga ma laal démb neex na nga dem nekk dugg nañ ci mois Maam Ndiaye Savon xale yi li Maam Ndiaye di waaj ren moom sama anniversaire bi dina mel ni tukku su bënn saañ ba réer 8 kilos rek laa koy def mën ta ñàkk tubaarikàlla masàllaa restez chez vous mais dinaa ko def 8 kilos am benn supporter bi du am supporter dugg naa ci mois bu ma maîtriser ba pare da baax sama pose yi dafa sexy wóo pose bu nit laa def pose yi moo sexy ba pare pose yi daa mën a raay dënn su may pose dama ciy bàyyi cat boo xam ne dama koy mën a jaarale ci sa dënn bi nii rek nga saw